mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm. MC Niass la ñuy waxtaanee moom mi nga xam ne yàgg naa di génne ay audio yi nga xam ne Adji Sarr daal di na ko koy yónnee audio yoo xam ne dafa dox ci digganteem Adji Sarr ak Mamour Diallo waaye itam moom mu taxaw wax ne kii di Adji Sarr moom mooy ki nga xam ne moo ko waxal ci gémmiñam mu koy dégg ne ko mbir mi kat dañ ma koo forcé mbir mi yëpp nekk na loo xam ne ma cee dugg ba noppi bëgg cee génn waaye xaw ma fu may jaar moo tax moom MC Niass nekkoon di défendre ki di Ousmane Sonko ndax da doon bañ injustice da doon bañ ñu def ab nit loo xam ne teguwul fenn teguwul ci lenn lu dul ay caaxaan te caaxaan yooyu éliminer une personne tout simplement moo leen ci tax a jóg koo xam ne seen adversaire politique la koo xam ne xam nañu ne bés bu toogee fii ci réew mi dina am boo may tuut ay jafe-jafe yu ñuy am ñoom ndax dina leen defal li ñuy woowee traque te bu boobaa dina métti ci ñoom ndax dañoo yàgg jël alalum réew mi te kenn xamul fan la dugg moo tax nag fi ñu toll nii faaw ñu dugg ci li nga xam ni moom mooy jamono bu bees ère bu bees ànd ci ak Ousmane Sonko ngir mën a soppi suñu am réew moo waral nag MC Niass daal di génn addu ci mbir mu ni mel moom moomee nga xam ne position bi mu ci am c'est très clair depuis le début mooy que ne Ousmane Sonko du nangu benn yoon ñuy salfaañi àq ak yelleefam ndax moom nekk na koo xam ne ku jub la ku baax la te xamalu ko lenn lu war a mën a tax ñu koy daal di éliminer ba tax na mu fas yéene koo jàppale ba lépp loo xam ne dafa ñeel ab procès bi mu daal di ciy taxaw bu baax a baax ngir mën cee am ndam ndax ndamam nekkul ndamu Ousmane Sonko tout simplement waaye ndamal Sénégal yëpp lay doon ndax sénégalais yëpp ñoom ñoo taxaw yàkkamti ngir seen dëkk ñu mën koo liggéey mën koo soppi te amul kenn ku ko fi mën fi ñu toll nii ku dul Ousmane Sonko ndax il est l'espoir de la jeunesse te wane na ko jëf na ko moo tax ñu war koo mën a fas yéene jàppale ngir li nga xam ne ci la nekk actuellement mu mën cee am ndam ndax bu amee ndam ñun ñëpp ñoo koy bokk président Macky Sall nag kenn du ko may dara ba atum 2024 mbokki internet yu AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor